message bi ci WhatsApp. waaw kon nag suñu partenariat ak yow ci cadre Jamra yàlla dogal na fii la yem tey voilà léegi nag am na carte yoo commandé woon imprimeur bi moo ñu koy yéex a livré dinaa wax suñu responsable bi toppatoo placement carte yi mu jëlaat xaalis ba delloo la ko pour benn àq bañ ñu see topp voilà. damaa yëkkati 100 000 francs wéef ko Mame Makhtar Gueye jënd benn carte membre Jamra pour man jëndaaleel 49 nandite bi ma jëndee carte yooyu ba tey Jamra joxuñu ma suma carte ba pare dàq neen ma nan tey ñoom fépp neen na dañuy bàyyi joxuñ ma suma xaalis may laajte nag yéen ñi màndu te ragal yàlla tey xeexal lislaam lu ngeen ci xam ak lu ngeen ci wax. damaa yëkkati 100 000 francs wéef ko Mame Makhtar Gueye jënd benn carte membre Jamra pour man jëndaaleel 49 nandite bi ma jëndee carte yooyu ba tey Jamra joxuñu ma suma carte ba pare dàq neen ma nan tey ñoom fépp neen na dañuy bàyyi joxuñ ma suma xaalis may laajte nag yéen ñi màndu te ragal yàlla tey xeexal lislaam lu ngeen ci xam ak lu ngeen ci wax.